كل ورد يريد المريد لحضرة الله ولن يريد سواء انتمى إلى جيراني أو انتماء لأحمد التيجاني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على صواب فكلهم يدعو المريدين إلى طاعة ربي العاصي عيش ما جل بالاستقامة فلا تسقر أحدا منهم ولا تنكر عليهم أبدا. لولا سامر بابا برا ومن تفقى بلا تصوف فسوء تفسق سريه معروف ومن يكون جاك سيسا فإنه تصندق أمال صانو ومن الفقه وتصوف فهو كل أن يتبعه سي عمر بابا مولي ومن تفقى بلا تصوف كيف كو خامne da nga am sariata mo la haqiqa mo ne yow nafiq nga ko sam nafiq leer nga te yow nafiq nga mo ne ko xamne nak da nga boole sariya ak mo ne nak ko xamne da nga am haqiqa waaye ay doxul ci sariya mo ne yow sindi nga mo ne nak ki boole sariya ak tariqa ak haqiqa mo ne ko mo wala nga top len ko won ko waji wallahi waji no mata mo ne fa kullu wirdin bépp wird wa xam ne dana ko nam moom wirdin ngir àggale ko ci yàlla mu ne wala ñuy daamul lim amul tem intama siwaakun moo xam intama nga askanale ko ci ci Abdul Qadir Jilaani wala nga jëlee ko ci Ahmad Tijaani yi daal boo ci jël dana laa àggale ci yàlla aw li siwaahuma wala nga jëlee ko ci ñeneen mbirum ñaar ñooy ma wax la minal akataabi ci xutba yi isli fi nekk kullu ñoom ñëpp xataan dagg nañ ala sawaabi ci yool boo xam ne ñoom ñëpp da lay jëmee ci yàlla ndax fa kullu yad'u muridina illa taati rabbil arsi mboolem ñoom ñuy wax dañuy woote jëmee ci yàlla mi ngi xamay borom aras dégg ay suma jalla ca màggam nga bi istiqaamate ak ngib loolu rek la ñuy woote kon nag yow mi xamul fala tasxar bul ŋàññi fala tasxar bul xeeb aadam kenn minum ci ñoom wala tunkir waay bu leen kontoor alim ci ñoom abadan ba faw li la li saxol ba wax asala waaw mu ne wa asrul wahyu seen cosaan ci ñoom waxayu xam ngeen ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo waxayu gannaaw bu waxayu ñëwee nag lan mooy ñëw mooy ilham kon yonent yi dañ leen daan waxayu wali yàlla yi ñoom dañoo ñëw moom ilham képp ko xam ne bokk noonu ci ñi waxayu nag léegi bokk nga ci ñi ilham kon kay al ulama warasatul anbiya yi dégg nga yaqasu bi alayhi salaam loolu lañ leen jagleel ñoom loolu lañ leen jagleel li anna man xaddima sayxan mursidan képp koo xam ne amul sëriñ bu lay jubal fa sayxu saytaane mooy sa sëriñ hay su qasada ak foo mën a jublu dégg nga fa in kasilta an umuri alwirdi képp koo xam ne maanaam da nga jéem a tayal wala ngay jéem a sànni ci wirde yi fala turom doo jëriñu mukk doo xam sa namonam dégg nga fa in hajjasta xan wirdi képp ko xam ne da ngaa lott ci wirdi wi nga xam ne mooy wirdi wi nga xam ne mooy root xan wurudil mawridi xam nga wirde mooy root teen bi dafa am ndox nga jël baag bi di root di wirde ngir moo rootal la booy ñoddi rek bii ngi dugg bii ngi génne lan mooy wirde moo tax saa booy ñoddi rek yaa ngi root dégg nga mu ne falaa taxaw xanhu aqi min ahadin bul doy dal kenn yow sama mbokk ci ñii ma wax leen xam nga ko toppoo si xam Bamba doo ngaa ñi kenn ah dégg li ma yàlla dimbali ci barke yéen ci yàlla Muhammad kooku moom laa la wax ne ma waxoon ne illa yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini man saa Amar Bamba yàlla may na ma loo xam ne may ko kenn dootu ko may te kenn ba ilaa bari na war wax ji rëy na rek wa rasul lamina ma lamina
laahu maa lam yakuni yàlla may na ma loo xam mooy ko kenn te dootu ko mayati kenn ba pincam yàlla loolu wax naa ne ña àgg ca xadara ba ñoo ko mën a xam ndax kenn ku nekk ba nga nekkee ci biir yàlla ba fi nga fëggee sa dënn na maa di yàlla kenn bokkale ko ak sa morom ndax dégg nga wax ji soo xamoon nag da ngay foog ne ay parti la parti bii moo ko taxawaat fekk waxut ak yow loolu de yéen jëm naa ne ci biir yàlla ba moom lay bàkkoo te ma ne sax ko xam yeneen bi keneen ko xam nuru yeneen bi yaa ko gërle ma ne ko xam yeneen bi keneen koo xam ne xamul yeneen bi xam na am nga loo xamul te du ka ba pencam yàlla wala Xaadimu Rasuul moo ko moom kenn dootu ko xamante ne moom leer na comme mooy Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf moo tax ma ne benn màggal gi ma attaqué jërëjëf waa téye ko jërëjëf gaa ñi woy doo seen morom jërëjëf sëriñ bi jërëjëf Ahmadou Bamba moo waxaat ne xam nga waa gars yi dañoo wax ne mais nag loolu li war a déggul ci Ahmadou Bamba ñu ne bi mooy dem ci géej tubaab bi daf ko wax na ko waxtu julli jot na soo julli ci suñ gaal gi tooñ te boo julli yu tooñ suñu borom est-ce que loolu duñ ko seetaan est-ce que tubaab bi góor gi su xamoon ne ku julli yu tooñ sa borom est-ce que du mooy njëkk julli nañ ko seetaan bon waxi Ahmadou Bamba wax na ne kalaamul awliyaa lasta afhamu li annani ana wahum waaye xam nga ne buy waxee waxam ji dafa xóot noppi caaxaan du ko dégg usnul waayatu noppi xool sa Ahmadou Bamba xam nga lu mu la bëgg a jàngal dafa la bëgg a jàngal na la te moom du julli ci bato bi waaye ci géej gi ci lay julli waaye yow luy géej ak lan mooy bato bi mooy àdduna julli mooy jokku man jokkuma ci bato bi te mooy àdduna géej gi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man ci géej gi lay julli waaye gars yi sàcc ba raw na ndax dégg ngeen ko ñi ñi jàppee ko rek saahir wi baatin la waxee de ndax li lay xamal loolu mooy tubaab bi ko wax na ko soo julliwut tooñ sa borom te waxtu wi jot na Cheikh Ahmadou Bamba mën naa toog ba tubaab bi naan ko waxtu wi jot na ba di ko waar moom naan ko boo julliwut tooñ sa borom nuñ ko seetal boo jullee ci suñ gaal gi tooñ yi te boo julliwut tooñ sa borom loolu Cheikh Ahmadou Bamba tubaab bi moo ko koy wax ay cax la cax yooyu nag foog nga dem ci ko doon mën a tekki mu tekkil la ko kon gaal mooy adduna moom topp adduna soxla wut ko julli mooy jokku géej gi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu def géej gi mooy yonent bato bi mu def ko muy adduna te soxla wut adduna moom yonent bi rek la soxla kooku mooy borom yi laa yaxaadu la maa lam yakuni wala yakun abadan yumkini borom naa la jalaala naa la jamaala liman taala rabbu samaayi yasal jalaali yasal jamaali liman taali rabbu samaayi tey ko waay tey ko Sani ma jërëjëf بعد تصات دايرة لقصة ميرة فصدق في جورة لما يراي ما تام وخيتي ما لا من يمام عثمان كح نكسرين بابا دي ما نمدخ كدم دوي كسبونا مصر بوجين كم صبرهم من كم صبرهم دخل دور كم يلا mu del waxaan ne xam yàlla xam aw yonent ba war na ko ne ku leen xamut Bamba moom yàlla ba mu xam ko ko yàllaaw xam yàlla xam fam teg aw yonent ba war na ko ne ku leen xamut Bamba moom yàlla ba mu xam ko ko yàllaaw kon nañ déglu loolu wax ji Bamba caaxaanoo de caaxaanoo te ko amul nopp yu xóot billahi la si laa ilaaha illallaa doo ko dégg fi may waxee
Sëriñ Bamba de maanaam de ku dem duy ko soobu na mes boo génnee xam sa borom mën a xam sa borom daal du mooy xam yàlla xam yàlla xam am yeneen te war na ku ne ku leen xamul yàlla bu mu xam ko ka yàlla xam yàlla xam am yeneen te war na ku ne ku leen xamul yàlla bu mu xam ko ka yàlla xam yàlla xam fam teg ak yeneen te war na ku ne ku leen xamul yàlla bul xam ko dimbale ko ka yàlla dimbale ko waaye Touré bu leen ko seetaan muy jaay boobu dañuy jëf am murid sax bëgg gaañu wàññi ko dara waaye man sama yaram yëpp a ñëw waaw su ko defee jërëjëf man nag mu ngi noonu dëgg dëgg yàlla kon day suñu wax la dañuy fari woon ñu ngi leen di bégee def nañ ko daaw jéeg ngeen taxawaay bu rafet ñoom ay tam si jëbuntu dëkk ba dëgg lii mooy ànd yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla def dëgg parce que sama bàmba li wax dafa leer Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi aw ahadiyaati waaw Touba mu ne taxe Touba taxe mu ne ñeexal ma ñi nga xam ne muridin saadiqin ñaan na taalibe bu dëggu boole nag yii bi xidma aw bi wala nga bëgg aw ahadiyaati la ngay joxe rek dina sax man Bamba wax kon nag yal na yàlla dimbale ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaanal yàlla yëpp yal na yàlla dimbale leen ko balaa muy gay ko kon su ko defee daayira bi nga xam ne mooy daayira murid yi nga xam ne ñoo jàpp ñoo def tànt bi maa ngi leen di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii rek la woote alxuraan yi lii la woote wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan da leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak noonu nit ñi buñ bokkee bokk loo xam ne mënuñ ko seetlu dëgg yàlla war nañu di dimbalante te dëgg lii mooy dimbalante yeneen ci wax na ne wallaahu fi awni al-abdi maa daama al-abdu fi awni axiihi bu ma dégg di dimbale jàmme fekk jàmmaa ngi sax di dimbale bokk jullitam kon suñ ñëwee ci tànt bi ñu ne yéen a tànt bi taxaw démb ba léegi kenn ci ngeen wax dëgg moom jërëjëf sëñ Touré dëgg ñi jar na ñaanal yàlla seen taxawaay rafet na lii sa Omar Bamba kontaan na ci lii Cheikh Tidiane kontaan na ci amul saa yaram yal na yàlla dimbale ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi gërëm waaye daayira bi Sabaaxul Fayda bu Mbayeen naka la bu kër gàtt yi jox ñu ngi leen ay gërëm ci seen njiit Baye Touré ak Amath Touré dëgg yàlla ndax ñoom Barbay Boy ñii ñoom ñooy njiit yi waaye nag tey dañ leen jiital parce que tey li ngeen mën ñoom rek waaye nag bu rafetee ba àgg fii ñoom la muy Mbaye Mbodj muy Seet Touré tey bu rafetee ba àgg fii mën a ñoom la ak Pape Touré waaw Mbaye Mbodj Seet Touré Pape Touré man tey bu liggéey bi àggee fii dëgg yàlla ñoom seen taxawaay su fekkoon ne ñoom ñi jiitu dañ doon ñaawal affaire bi du àgg fii ndax ba ñuy yor daayira bi booba Mbaye Touré mii ak Amath Touré mi ba xamaguñ yàlla man bu ñu demee ba ñoom tey ñu gis ko bëgg ko kon war nañu wax ci liggéey jëf Mbaye Mbodj ñu ngi lay ñaanal yàlla fawagul Seet Touré ji su ma ko xam naa ne ngànt la ndax fanaan ci tànt bi yàlla bëggal seet gisuñ ko xam naa ne ngànt la ñu ngi koy ñaanal yàlla ngànt la yàlla ko yàlla tey ñu ngi ñaanal Omar Touré mi nga xam ne saa bi ko fàtte ba pencam yàlla nga xam ne saa bu ñëwaat fii ci ñuy njëkk ñëw invité bi yaa doxal ci lay bokk suñ daan laaj dugub ji jëm ci ëllëg daal ci ñi ci ëppale ci lay bokk ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla boole ci tajiriyaat yi gën a rafet ci tajiriyaat yi
te yàlla nag ku yéeme la loolu du rek moo fi nekk loolu nag dawalkat bi ko gën a xam dawalkat bi bu rafet premier bu bëggee root deuxième dafay rëcc premier dugal deuxième ana bu boobaa nag premier bi root ana su rafet deuxième bu bëggee rocc dafay roppi deuxième bi dugal troisième ana deuxième kon deuxième bi tur rek la alquran ne mina khalaqnakum wa fi anfusikum wa minna nukhrijukum taratan ukhra yaldan safar bakoy kotir woni barama tam oto te woneke lelo mandaye yaldan safar bakoy kotir mam ala jawar ndaw borom yu waxit mam ala jawar ndaw jamono bi fayda bi di tak am benn waay bu nekk ci wetam no ka wa man de Sénégal fi ne dëgg dégg lu nekk Seydi Ibrahima de fa dégg ñu ne fa wax ne fay wane yàlla alaaj mam ala jawar ndaw nako ma yëgal la kole de borom may la de kole borom may la de ku yéti may fa nga woon may de kooku may borom yoo xëy moom mooy borom addon ki bi santiya rahman mubatiqatan wa bil kawakibiya rebu yalla adek bi samsiya rahman mubatiqatan wa bil kawakibiya rahim yalla addon ki bi santiya rahman mubatiqatan أديك بشمس يا رمان باسقات وبالكواكب يا رهيب يا الله وآتني ربي تاديا لقربتنا من نور راسك يا رهيب يا الله أديك بشمس يا رمان باسقات وبالكواكب يا رهيب يا الله ماما الحاج مالك ne moom la wax حقيقة الكون عين ذاتي تلهت لاي إفادة لاي نور الله الله حقيقة الكون عين ذاتي تلهت لاي إفادة لاي نور الله الله dëgg la wax ji waxal nga ne xaqiqatul kawni حقيقة الكون mu ne dëgg kawnu bi عين ذاتي تلهت لاي jëmm yàlla ji nga xam ne moo fenk إفادة الله moo bëggee ci jëmm yàlla ja نور الله الله mooy leer yàlla gi nga jàkkaar loolu waaye kii weer na yàlla di kii weer na yàlla de mu dellu waxaat ne walaw laa sukuna laalimina li xayrihi la ra'awhu iyaanan wallahu qaribun bu dul sama jom nga may ak état yi gars yi teg seen bët ak oto yi rafet yi ba mu yëg leen jëmm yàlla ji konoon dañ jàkkal la jëmm yàlla ji ndax yàlla jaar dara jaar sa diggante moom wallahu qaribun waaye jërëjëf Baye Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye da ko ñëpp wax jërëjëf Baye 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 jaarama Baye jërëjëf Baye jaarama Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye jërëjëf Baye xam nga lu tax ñu war ko wax mbokk yi xam ngeen lu tax ñu war ko wax xam ngeen lan moo tax ñu war ko wax mooy Baye bu la ngëbee ba bala jàmm yàlla yi koo gis da nga koy bëgg koo gis da nga koy bëgg noonu la Baye di opéré moo
tax bi mu ñëwee moom ci xol bi ci la dal inna fi jismil insana la mudxatun fa isa salla jasada kulla wa isa fasada jasada kulla ala wahi alxalq am na benn lu mu bu nekk ci doomu aadama su baaxee lépp dara baax bu bonee dara dootul baax moo tax bàyyi tax na xol ma ne xol nag yàlla foofu xol lay dëkk nee na xajuma ci asamaan juróom-ñaar xajuma ci suuf si juróom-ñaar waaye kañ naa ci xolam jàmm ma gëm moo tax waa ji wax ko ne ko aarifina billahi inna lillahi israban adqiru li ahli marifati fa isa sarabu tarabu wa isa tarabu tasu wa isa tasu taru wa isa taru talabu wa isa talabu wajadu wa isa wajadu nasaru wa isa nasaru faqadu wa isa faqadu wajadu wa isa wajadu fannu wa isa fannu baqu wa isa baqu la farqa bayni wa baynahum jërëjëf mbokk yi yéen laay waxal gàmmu gi neex na sëriñ bi Dakar la jëm weeru koor waa ngi ñëw dama leen di laajee biir ku xam bisaab indil ku xam ganaar indil ku xam suukar indil ku xam gerte indil ku xam dugub indil Dakar la jëm te bu demee basaab mu ngi doon ñàkk te lim ko jëndee dafa ndax dégg ngeen li wax waxuma bisaab ba yéene man waaye bisaab laa leen bëgg a indil ci biir yàlla bi ba xam bisaab ñëw leen ngeen bëggee bisaab bi biir yàlla ba indi leen bisaab bi ngeen jot bisaab ci biir yàlla ñëw leen dégg nga Ibrahima kay nee na nga xam bisaab indil yow ban bisaab nga am nga xam ginaar indil ban yow ginaar nga am kenn ku nekk li nga xam nga indi de mata yàlla xëy Pape Touré yàlla xëy ndaw ku mën a xiiroo ma bett soodaan fot ko ci foofu Seydi Barahama Imam Seydi Touré baro góor gi ñang waa dama leen ay laaj waa Tabaski lu ñu wax soo amee xar mu góor rendil soo ko amul xar mu jigéen soo amul xar mu jigéen bëy soo ko amul wutil nag waa man d'accord naa amula xar moo góor nga wuti xar moo jigéen amula xar moo jigéen nga wuti bëy ndax moo gën a yomb waaye amula bëy ba pare ñu ne la wutal nag loolu nañ ko seetaat ngi rek ci de waaye li gën a garaaw xamula nag ñu ne la dama wuti gëlëm te gëlëm gën a seetaat nag sa jaam na la ñu waxul de te yàlla mu ne man yàlla soxla ma yàpp wi soxla ma deret ji waaye ragal yàlla gën a laaj soxla te nag li gën a garaaw xam nga lan moo gën a garaaw niñ gars yi dañuy wax ne rey lakk moom yàlla rek moo koy yow te bu Tabaski jotee ñëpp wuti pool kenn ku nekk takk sa buntu kër te yaa de rendi waaye nag li ma gën a yëm maa ngi ci Tabaski ba tey liñ lay jàngal foofu te dañ laa wax ne góor mooy rendi waaye jigéen mënta rendi léeg-léeg nga jël jigéen jox xam ne dafa am arfan ñu ko koy rendil mu ñëw ci ndiggal góor gi jël loxo bi teg ci ne mu ngay jokku ma ne sàcc ba raw na waaw jigéen moom dafa war a topp ci ndiggal góor teg ci loxoom bu mu ko ci loolu mooy dëgg waaye est-ce que foofu la ak lan mooy góor gi war a rendi ak lan mooy jigéen gi nga xam ne war ta rendi góor googu ñu wax ne war ta rendi jigéen ji wax ne war ta rendi man nay sottu muy di am doom di ngénte te taxu mu nekk góor liñ la bëgg a jàngal mooy yow mi nga xam ne da ngaa xamee jikkoy xar moo góor loolu mooy sa jikko lan mooy jikkoy xar moo góor mbëkk rek ak jigéen joo jot ànd ak moom wala lewee ak bala lew loolu jikko lañ la reeni loo àndal ak sëriñ bi moom mooy góor yow jigéen nga mu rendi la jikko jooju ndax nga am Tabaski xar moo jigéen boo tegoon fii pepp léegi man na ci luti bopp bi ngay dóor mu bañ boo dëgëree boppam ba bàyyi ko dana lekk ba faree boppam koo xam ne lépp loo xam ne maanaam muumu la ko jaral na la rek ci sa bopp yow ci biir xar mu jigéen nga yore ren di àndal ak sëriñ bi mu rendil la ko nga am Tabaski bi gën a garaaw nag léegi yaa ngi ci bëy ma ne boo demee Saalum jamono ji dëgg la mbir yaa ngi bëri yàlla na gën a bëri
waaye bu njëkk diggante sàkket bu nekk ak moromam ba yi ñu koy bënn koo xam ne diggante bu baax bu nekk da nga ci ngun-nguni da ca wax ba diggante ba yàqu yow bëy nga yaa yàqati saako yi diggante boo dëgër bu nekk yaa fay jaar toj ko yow jikko yi bëy nga war a àndal ak sëriñ bi war koo xam ne jikko yi nag nga yor sama bopp rek pour man keneen kenn du ma jiitu ku la jiitu nga jam ka mu daan yow jikko yi nag nga yore jikko yi gëlëm mooy koo xam ne boo meree doo bax lii mooy jikko yi gëlëm yonent bi nee na kurul mer baaxoo waaye koo xam ne boo meree doo ba bokk na ci ñun loolu mooy jikko yi gëlëm bu la meree nangami weer moo tax naar yi koy war ak pël yi koy war dañuy kaaloo ba mu ne dung ci kaw ngir ba mu leen di jàmboo ji bu leen natam ci bopp bi de kaala ga lay jël mu bàyyi koo xam ne man ngaa ànd nit yaa ngi koy reexal mu ngi lay reexal te boo ko jokkee rey ko jikko yi gëlëm nga yore ànd la waa ji boo daali loolu safara li jëm ànd la góor gi mooy ci set ci jikko yooyu waaye duut góor gi ci kii hotto kii surtout mooy du loolu de moo tax yal na yàlla fayal Mawlana Seex Salaam Alaaji Ibrahima Ñas taalib yi nañ gën a góorgóorlu mooy man ak yéen léegi la xew ci jamono mooy taalibe yonent yàlla Iisaa ba dafay tukki yóbbuloo ñetti mburu foofu laa dee daanee ba mu yóbbuloo ñetti mburu jox ko taalibe bi da ko téyel ñu dem ab diir taalibe bi lekk na benn mburu mi ci lu dul ndigalam sëriñam looloo bëri léegi ñi dox tuuti Iisaa no yonent yàlla Iisaa na ko andi mburu yi mu andi mburu yi ñett la woon léegi ñaar la mu ne ko ana benn ba mu ne ko xaw ma ku ko lekk ñu dem ba ci benn gaal benn dax ñu war a jàll amul ñu leen jàllale mu ne ko gëmmal moom taalibe bi gëmm ci xaf ak képp ñi jéggi dax yi mu ne ko ci dara jaay ki ñu defal lii ana kan moo lekk mburu mi mu ne ko xaw ma ko ñu demaat ba gis génn kiwél mu ne ko kiwél kaay ci sa ndigal la borom mu ñëw mu ne ko rendi mu rendi li ñu lakk lekk ba mu baax mu yonent Yàlla Iisaa dajale aari yax yi dóor kiwél gi na ko jógal ci sa ndigal la borom mu jóg de porte da dem mu ne ko ci barke ki ñu defal lii ana kan moo lekk mburu mi mu ne ko xaw ma ko ñu doxaat tuuti gis ñetti jëli wurus bii nga balaa ko sëriñ bi di wax dara lam ko njëkk a wax mooy ñetti jëli wurus yi ana kan moo ko moom sëriñ bi na ko yonent Yàlla Iisaa na ko bii man bii yow bii ki lekk mburu mi mu ne ko maa lekk mburu mi nañ dem mu ne jéem man kay fii laa yem lii ma taxoon a ànd ak yow yàlla nañ ci yàlla mosal yonent Yàlla Iisaa bàyyi ko fa du continuer tukki ba dëpp moom mi fa toogee ñetti waay ñëw fekk ko fa rey ko moom waay borom jal bi ndax mu ngi doon xaar lu may jël lu koy mën a yóbbul wurse ci bi dëkk ba ñetti waay yi rey ko ñetti gaay yooyu rey ko moom itam jël ci wurse wi tibb da leen demoon ci dëkk ba wutal ñu fa jaay ci wutal ñu ci lañu lekk moom itam ba muy dem ci yoon wi mu ne su ma demee la ma lekk su ma ko lekkee ba pare maanaam li ci des ma posone ko jox leen biñ ko lekkee dee ñoom ñaar man kenn ma jël wurse wi ñu ne xaaral ñu dem suñ demee waa ji bu ñëwee nañ ko rey moom it ñun ñaar ñi seetlu wurse wi kële posone na yàpp yi ñëw jox leen ñuy lekk ba muy teg yàpp yi rek dañ ko attaqué moom rey ko mu dee. yi daal di tiim nag yow tuuti rek ma ñëw ba mu defee loolu moom lekk rey nañu waa ji te waa ji ñoom ñoom leen jox dañ ko posone ñoom itam ñu toog lekk yàpp yi ñoom ñaar ñëpp di dee yonent Yàlla Iisaa dëppaat nettali waa ji ma àndaloon na ko xam nga ñi dee fii ñëpp la leen dee sa jëli wurus yaa ngi taxaw moo nettali ko histoire bi nen dee mu ne ko lii nag mooy àdduna nga ko topp da nga ko topp ba dee te li ngay doo ko am comme fu mu yàqal yàlla perte nga man lam yanal mahrifatu rahman ahmaruhu taat madal asman asalaamaaleykum wa rahmatullah